tey ma bàkk la kañ yow boroom xol bu yaatu tey ma way la bégal la borom yërmande bu bëri déglul te xeraw lu nax. salaamaaleykum mbokk yi faral di ànd seen mbokk ci sa leeral la leen ak jàmm ak yéen seen formation Photoshop ci suñu leçon tey ñu fas yéene ñëw wax ci lu ñuy wax spot healing brush nga xamante ni moo lay permettre nga effacer ay tache tey sa yére bu amoon tache nga bëgg koo effacer mën nga jël eau de javel wala boog omo daal di fete mu effacer ko li nga doon ci Photoshop mën nga effacer ay tache bu la neexee ci lu ni mel. donc bu ñëwoon par exemple tey ci Photoshop ñu am image bi par exemple ñu bëgg a effacer cadre bi nga xamante ni miir bi kese moo ciy des bu ñëwoon Photoshop par exemple ñu daal di ñëw fii spot healing brush donc moo nekk ni spot healing brush da ngay gis ne nag moom da lay wan ci preset bi la lay liggéeyee boo cliquer ci kawam donc boo cliquer woon ci kawam te par exemple boo fa bëggoon dem mën nga def G donc boo ñëwoon nga cliquer ci kaw nga tànn ko pare nga ñëw ci kaw layer image bi donc nga ñëw da ngay commencer lan da ngay ñëw rek daal di def lan commencer def say dessin mën nga tànn size bi nga xam ne moom nga bëgg mu tollu ko fii comme ça donc boo paree nga ñëw rek commencer lan dessiner ci cadre bi da ngay gis ne lan day noir comme ça donc yow xëccal nga commencer di ko drawale di xëcc souris bi ba keroog cadre bi di mat sëkk boo paree nga bàyyi ko quelques secondes 1 2 3 4 5 6 7 8 lu tax mu jël temps tuuti de toute façon mu ngi noonu lii mooy résultat bi kon moom nga la indil donc bu fekkee résultat bi dafa am ay quelques tâches ci côté bi aussi tamit mën nga ñëw rek xëccaat ko ci kawam nii comme ça donc da ngay gis nan moom da koy effacer bam dara doo dafa dese nañ leen joxaat yeneen ñetti exemple léegi ci spot healing brush nu muy fonctionner donc boo ñëwee fii tey par exemple bu ñëwoon ci image bi aussi tamit ñu bëgg a effacer lii donc mën nañoo ñëw rek aussi tamit moom tamit ci kawam ñu daal di koy xëcc daal di def draw bi ci kawam nii comme ça donc toog xaar ko quelques secondes aussi tamit bam li muy utiliser mooy lu ñuy wax artificial intelligence ci arab mooy al-dhakaa'ul istinaa'i mooy artificial intelligence yes like that so buñ ñëwoon aussi tamit fii nii ñu bëgg effacer face bi par exemple ci yére bi comme ça mën nañu ñëw xëcc ci kawam donc rek tak xaar ko in quelques secondes boom bye bye weex na tàll mel ni musu fay jaar aussi tamit ci beneen photo bi dinañ joxe beneen exemple bëgg effacer 360 bi par exemple boom dem na ok na nga bëgg effacer tamit lii nii lu bleu lii fenêtre bu bleu bu ndaw bi dañ ko bëgg effacer gone xalaas it never been there musu fa nekk. ok donc kon loolu mooy spot healing tool moo lay permettre nga effacer ay tâche yu nekk sa photo say ak lu mënti demee ci Photoshop say document donc di leen jox dig dajeeg suñu leçon yi di ñëw incha allah nekk leen si jàmm.